wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. liggéey bi mu sumb jëm si wàllub assainissement bu Touba sa kanam tàmbali na phase bu njëkk bi si gox bi di 30 gu sexaw ga liggéey bi tàmbali na boo fi accès gis ni barab bi ni mu meloon ak ni ñu ko tàmbalee di soppee xam ni Touba sa kanam farlu na si liggéey bu nu mel naka noone délégation bu mag moom la Serigne Bassirou Abdou Khadr Mbacké porte-parole du khalife général des Mourides àndal ñëw ngir saytu si liggéey bi si turu Serigne Mountakha Mbacké Bachir khalife général des Mourides bi mu ñëwee fekk na fi Serigne Abibou Mbacké mi kilifa yi Touba sa kanam ngir nag saytu tolluwaayu liggéey bi ki nga xamante ni moom mooy ingénieur bi yor wàllub liggéey bi di Ngagne Thiam moom nag mi ngi leeral sëriñ bi barab yi ni mu meloon barab yi si melokaan bu jéggi dayo bi ñu ko fekkoon doonoon barab buy taa du ñàkkoon sax mu amoon ay jeexintal si dem bi ak dëkk bi ak si askan wi nga xamante ni ñoo fekk baax fii moom nag dellu si na si taxawaay bi Touba sa kanam am ngir nag saafara ko ba mu sax dàkk. fi mu toll fii latérite bi yam ni li tax ñu yamagul fii li ci topp dafa mel ni bi ñu dëkkandoo yi waxee dafa am guy gu mag gu fa nekkoon loolu nag dafay tax bu amee ban dafay mel ni loo xamante ni faaw ñu dindi ko fi mu toll suba dañ fi indi engin bi nga moo fi nekk dana ci gas daanaka lu mat ñaari mètre ci suuf ñu doog di traité loolu ba pare nag daal di continuer nga xamante bi ne ni boo liggéey danañ ko mën a def incha allah loolu la ñuy def moom buñ ci noppee moo xam pavé la moo xam goudron la luñ ci bëgg a teg mën nañ ko cee teg ëllëg incha allah ba pare day méngoo ak leneen yi nga xam ne moo ci nekk ah bu ci gën a yomb pavé moo ci gën a yomb pavé moo ci gën a yomb pavé moom moo ci gën a yomb ah waaw noonu lañ koy def si ñëw rek lal ci kaw daal di ciy dem incha allah. bi nu bàyyeekoo si barab bi demaat nanu fi nga xamante ni mooy Kër Ñang fii tamit naka noone nekkoon na barab bu am ay jafe-jafe ndox mi lëmbee woon na fii ñàkkul woon tamit mu am ay jeexintal si dundub askan wi Touba sa kanam jóg taxaw tem ngir indi si caafara fii nag Serigne Bassirou Abdou Khadr Mbacké mi fi teewaloon Serigne Mountakha Mbacké Bachir yëkkati na ay kàddu gis ni kat taxawaayu Touba sa kanam li ko lal mooy jëf ju bari ak wax ju tuuti rafetlu loolu nag lii mu jot a gis si liggéey bi gis ni kat lii de kawe na njortam te nag bu demee dina ko àggale si Serigne Mountakha Mbacké Bachir mi ko yabal. sëñ bi daa wax jëf du ànd ki wax lii moom jëf la lu ne fàng wala chaman chamiha kal mushahidi lii moom jàkkaarloo la moo tax waaw waaye lii doom dal na ma xel dal na ma xel bu baax a baax danaa ko daal leeral sëñ bi lépp incha allah ndax léegi lañ fi jógee maag sa yéegi bi sax waaw ndeysaan xolam sedd na xelam dal na alhamdulilah am na ci yaakaar yéen a juré alhamdulilah li mu ci wax ñëpp dégg ko lam ci yéene lam ci wax kawe na loolu waaw yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ndax moom liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun ñëpp la war nag bu ngeen bokkee ci sëñ bi boo bëgg ko jaayee lépp jëndee ko taalibe def na seen maam bi defoon loolu moom mooy liggéey bi waaw loolu moom yàlla nañ Sëñ Tuubaa saxal te dimbali leen ci kattan na leen ci bu baax waaw dal na suñu xel waaw dal na suñu xel. Touba sa kanam fas yéene wéy liggéey bi si pàcc bu njëkk bi daanaka lu tolloog 20 poñ si biir Touba ñu nemmeeku ni am na ay jafe-jafe mu fas yéene ko sëkk wala sax mu def fa ay tali fexe nag ba fenn dootul taa lu nu mel nag taxoon na mu yëkkati woon lii di jaayante loolee nag ñu koy wéyal saa su nekk ba mën a matal mbëbët yi ngir gox bu sell bi di Touba dootul amati benn jafe-jafe si wàllub assainissement. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat